يا منتهى نورنا يا منتهى مجدنا يا منتهى كنزنا فدلنا من سيدي يا عمر شيخ محمد البشير وي ان وني مدن ان وني قران ان وني فضا ان وني سحر لولا مخافتي لقلت انه عمر استدتال بسم الله ما جوني خليفه شيخ محمد البشير منتقى طه مشيخ عمر الفوتي الله اديدم جوني ادن نيوكو كونغولغول محمد الحنفي بغندو داكو تانون شريف محمد الحافظ الشقيقي كانو وانو حنكي كونفرنس وان قصيده مو ودي اتشار محمد البشير ادن جدي ايامروار بروتوكول او جانغ قصيده كانكو محمد الحنفي سو غايني نوكن كونغولغول تشارلو سيدو منتقى احمد منتقى مشيخ عمر الفتي امام جامع الحاج عمر الفتي وحالا ان بس الشيخ الحاج عمر يمر الخليفه سو كسي نكن محمد الحبيب سي ابن سيد ابو بكر ابن محمد المنصور ابن الشيخ سيد الحاج مالك اودو كلني تكن منستر لنتريين وجوكيتا وانا ديسكور ماكو وتوتر ان البريزيدان دي لا ريبوبليك سو غايدي كونغول غول ارتاي خليفه شير محمد البشير منتقى دا الشيخ عمر اودن غول دي نو دن نياغو دن الله كلا ندو اردونو يو الله رين دوم حسن دوم ها الله ناوت دوم دو جام نياغو دن نو دن اكسيداجي دي يو الله استن ان دي ليدي يو الله استن ان اكسيداجي دي سوفاري بي كادي يوم باتو حق الله جينا فيري ناناكو حالاكو اكسيدا دي كيوي كو هنياري تن هنياري نون ادراكو هنياري بسم الله شريف محمد الحق انا في اشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين أنا مسرور جدا بوجودي اليوم في هذه الحضرة المباركة هذه الحضرة العمرية التي اشتهرت بين جميع الحضرات بالجهاد في سبيل الله وبث العلم والمعرفة والتحابب بين المسلمين جميعا فقد ضمت حضرة الشيخ عمر الفوتي رضي الله عنه جميع الأجناس بيضا وسودا وسمرا إلى غير ذلك فكانوا كلهم متحابين في الله متآخين في الله يربيهم الشيخ عمر التربية الصحيحة على النهج القويم على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ومحبته ومحبة آل بيته ومحبة الشيخ سيدي أحمد التجاني رضي الله عنه فلن أطيل عليكم سأبدأ بالقصيدة مباشرة اليوم حال اللوقة الطيبة درو التمام بشير طب اليوم حال اللوقة الطيبة اكتمل لما بدا بدر التمام بشير طب وتبرجت ساحاتها وزينت
وتبرجت ساحاتها وزينت بوجوه أقمار أحاسن كالمذن. طبنا وطابت من نزاه نفوسنا بالبشر واكتحلت بمرآه المقد. طبنا وطابت من نزاه نفوسنا بالبشر واكتحلت بمرآه المقد. لمنا وهذا الشيخ رمز خلافة عن أبيه عن آبائه الغر الأول. لمنا وهذا الشيخ رمز خلافة عن أبيه عن آبائه الغر الأول عن شيخنا عن إمامنا أستاذنا عن جده سلطان دولتنا البطل. عن شيخنا عن إمامنا أستاذنا عن جده سلطان دولتنا البطل. من هد في إفريقيا الإلحاد من أرسى بها الإسلام إرساء الجبل. فبخ له من جامع ما لم يكن إلا لأصحاب الرسول قد اكتمل. فبخ له من جامع لم يكن إلا لأصحاب الرسول قد اكتمل. من شيخ تربية وترقية ومن أستاذ تدريس ومن مفتي أجل. فبخ له من جامع ما لم يكن إلا لأصحاب الرسول قد اكتمل. من شيخ تربية وترقية ومن أستاذ تدريس ومن مفتي أجل. وبطولة وإمارة عمرية وسياسة مثلى وشرع معتدل. يا ربي في ذا البيت بارك وارزقا هذا الخليفة عمر قرن لا أقل. يا ربي في ذا البيت بارك وارزقا هذا الخليفة عمر قرن لا أقل. فيما يؤمل من علا وهدى وفي أسوار عافية يبيت كما يظل. فيما يؤمل من علا وهدى وفي أسوار عافية يبيت كما يظل. ويقر عينا في العيال وفي الأولى لهم أبو حفص الرضا عمر النجل. ويقر عينا في العيال وفي الأولى لهم أبو حفص الرضا عمر النجل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. دني جوخ الحاج مودو ماي مولم ديليغاسيون بيغا خامني مو عندك مينستر لانتيرير نيو تي سيريموني اوفيسيل بي في تي لوغا تي كانامو خليفه بي نييب ني عند دغلو الحاج مودو ماي بسم الله ماك سال دومي خولم الحاج ماك سال مي ريكلي سينيغال بو نييب ام جام الحاج ماك سال مي يكتي جيمم نيو بوكوك نيل بس بو تيد بي suba ba ngon jot doyul nak mu yabal fi nak delegation bi kan moko jité xana magistrat bu mag bi procureur de la république bu flamb bi ki mu jël islo nañ ko ci décret tek ko ci confiance intarissable bu mo am ci digënté ma mom ngir yaram ak téggina ma xam xamam ak loyauté koku moy kan le ministre de l'intérieur du Sénégal Félix Antoine Diom mi ngi ni tok and ak délégation bi di tedd délégation mi nga and ak monsieur Cheikh Oumar Anne ministre de la République chargé de l'éducation way nak di doñu xolu cierno di maire de la commune de Ndioum di borom xam xam way di kenn nak ci cierno Mohamedou Bachir mi ngi ni tok mi nga andel ministre Moustapha Diop domi ñamour domi louga ministre de la république bi nga xamni mom le président de la république son excellence wolu jox ko ministère de l'industrie et du PME mi nek na maire de la commune de louga jëf du reuy ci bis bi and ko municipalité mi ngi ni tok le ministre Papa Amadou Ndiaye di docteur du ministre de l'artisanat et de la transformation du secteur informel mi ngi ni tok andando ak mom andando nak ak gouverneur de la région de Louga Elhadji Bouya Amar ci yar bi Elhadji Bouya Amar ci tekini waye Elhadji Amar mi nga xamni dafa fop certerno tek ko muy bayam mu toron ko ci souf andando ak equipe bi di liggey bu reuy gouverneur mi ngi ni tok and ak mom andando ak ki nga xamni moy ayratu ndey ngenar mboj di préfet du département de louga way nak di jigen ju am jom
lay tay yo xam xam bu sel mi ngi ni tok ci yar bek tegg ni njabot gango na nga len yeureum njabot gango na nga len dimili lu gaani nonu bo cerle domi njam suru xol set way nak momu du mamadou diallo directeur office national assainissement du senegal bi lu ko joxe direction bi yek nañ ci suñu bop bu baaxa baax ndax lu ndan def ben def nako fuk tek ko ci yar ak teggin ndax directeur muntaga dahala yalla na yalla fayal ñuko monsieur le ministre nga bal ñaax suñu sañon duñu guddal waye ki ñu yoni respect bi ñu ko jox ak worma gi dajale ci senegal bi senegal gep ñew na sous région bi ñew na diaspora bi ñew na ko degg muy nit ku baax ci biir rew mi liko tambale ci awal ba ma ngay dem touba ba ma ngay dem ndiasan ba ma ngay dem layen ba ko dugg fouta ba mu jeex nga dugg ci région bi développement ba mu jeex cherno bashir lota ba nga len ci ngorom gu tedd gi ci baxam gu tedd gi ci tranga gu yedd waye nak dafa wax ni mën ta fay waluga ubi nañu seeni keur ubi seeni xol dalal seeni gam terle berne len waye nak fu ganam ne teranga am dem na fek ko fa ci ay yek mba ay xar mba ay boisson mba ay sucre lolep cherno bashir ko defante luga a travers sa générosité légendaire monsieur le ministre de l'intérieur fof rek lay teunk sama cadeau dila wax bismillah bismillah way nak ñi ngi gëreum ki nga xamni mo cheikh oumar bashir muntaka ki ne bu bayam ci bi nan sama bay bi dama koy seral sama bay bi dina koy dimili sama bay bi dama koy taxaw sama bay bi dama koy yokal mbolom taxawal kunu daire cheikh oumar foutiou à travers le sénégal à travers la sous-région way à travers diaspora mi ngi ni tok ci générosité mi ngi ni tok ci yar ak teggine mi ngi ni tok ci deggal bayam ay magam ouf ko nour cheikh oumar mi ngi ni tok cheikh tala nga ne tok cheikh oumar ba ngi ni tok habib muntaga ngi ni tok ñi mu bokkal bay ñom ñep aduna di ben nit di ben jëm di yëkëteendo di tégando ndax non la cheikh oumar ñal la cheikh bashir bëgg ci njabotam yalla yalla fayal ñu la taal assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ma cheikh mourou foutiou mo ganda da ko bi cherno muntaga ahmed ba mako wono malazul yatama wal aramil jumlatan yusawi sufuf al muslimin fama abqa wa yufti nufusan urhiqat katasaqatat amama suruf al dahr yanfi laha al qalqa fama'wahu ma'wa al walidin li rabbihim كوالده والجد سلكا عوى نسقا ويخدم دوما للخلائق مشفقا كأصراف الأبرار مدولة طرقا تيرن منتقى تقلد أعباء الخلافة بانيا شواهق قد نالت وفاتت لمن يرقى ويسعى بجد لم يكن متراجعا يؤود زمام الأمر نهج الهدى شقا ومهين لدين الله يرفع صدأه فظل بهذا مشرقا واضحا حقا فهم خلف كل الأجاد بسعيه وأبرزهم سعيا هو المنتقى وفقا ورثنا وخير كتاب ثم أسبغ حكمة وحزنا به فخرا وأعظم حرمة ظللنا لديه تحت وابل رحمة فلا دور من ضير ولا مض من نكضي رفعنا به أعلام عز وعصمة سبقنا به من قبلنا دون زحمة لذا قيل فينا كنتم خير أمة ظفرنا به أعظم وأعظم نعمة فلا خوف من حيف ولا عض من عضي لأمته فخر صميم لنبليا بتفضيله خصت بكامل فضليا ولله عبد كامل كل كلها ظهرنا به فوق البرية كلها فما نال عبد ما أنلناه من حظي به أرتجي والله بدءا وعودة
نجاة وفوزا إذ ونلت مودة تطربني شوقا وإن خفت ردة جعلت امتداها الحب ترسا وبدة عسى روعة الميزان عني تفرج هدية رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا أدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنغل من هن جوتتا كو يد جورا ديتان خليفة أو تيرنو بشير وما عندي كومي داني نودو كونو كنغن متوفف حق اللام كو دووني سابو جيلة نغرنام تيرنو منتقى كومينن غردنو de woronkiti de o watti nulde me mine cerno aman naziru li dum non humnude en on aadi ko dum addi min do yettini min gartube do ko alhamis bennudo o min juro khalifa o e min nyagonomo Allah yo Allah boynumo e yeso lenyol gol o mojjini khilafa o hay goto e ngu Cheikh Omar wayani jinnado mum kanko woni jinnado besngu Cheikh Omar fof wana do wana jonyoro mido wondi do e Amadou Hadi ko dum woni ko wonno yewtere amen min kala dum min jettamo min nyagonomo Allah mido heewi wiide non sa woni e der galle ado jogi hen mawnirabe ado jogi hen minirabe ka poftudo so hunde ayidi nelde nula minirabe ma nuru cerno nuru e cerno Cheikh be ketti min do do luga do be darani be darima ko foti darede kambe e Cheikh gombe fof ko be foti wad ko min fonno wadde fof be badi dum dum min jetti Allah so burti dole amen min jeewo mawnirado min jaatira ciagal dum non minen ko e hakkunde min goni dum non dum annata min sa dañi dum don ko neema ko yettude Allah yo Allah wadane en majjere ko ruttitaade e kongol cierno Yahya ba yo Allah yobmo majjere ono cierno sama sa haldirini cierno ali cham haldirini be balli o walli en jilanaane de jeewmi carte o jimi hen 59e edition ziyara bimi tano Amadou Moutano Muntaka Daha de sankoto ko 1957 dum woni presque 65 ans mataw mi ronki famde ndi kono non o famni min do ko den e yamirore cierno Saidou Nour ko kewmi wiide ko cierno Saidou Nour kanyum woni misbah kanyum woni lampa Cheikh Omar kala ko jofi kala ko wadi koko nyibata kala ko jofi kala ko wadi koko nyibata dum non o mo heewi cierno montane heewide kala ko wondi e yamirore koko yahata o do ziyara ko yamirore makko sabu ko no kaldirta ni dum non cierno Yaya e min nyagoma ko an ko heddibe andube cierno Saidou Nour woni do ado foti yewtinde yimbe be saha saha fof ciftinabe holmo woni cierno Saidou Nour cierno Saidou Nour ko ujubatu zaman wonno ko kawis zaman hay goto wawa famde dum nyande fof nana e makko ko ganduda aronkat famde dum dum non min jetta Allah min nyago dental ngal fof yobe jettu Allah yobe mbi alhamdulillahi rabbil alamin sabu ko wadi dum dum benni do hay goto yeta goddo o hay goto rendata e goddo te enen fof eden gandi liqa'ul mu'min liqa'un julbe to kawrata moni fof na beyda goddo o dum non so natti wadde ko Allah welano itti dum dum en gandi o do neema neema kala de kattida dum den gandata dum ko neema wonno den yimbe be kawrata tan garen kawren kawren ne beleden fof kono deke wana dem jidden kawrude fof ko den hawreten de ko de Allah wela ko den hawreten dum do ko neema yo Allah beydani en o do neema duncene en musibaji dido musiba wasa artude do accidentaji baddi do ya Allah duncudi woto Allah artir dum min jetta ministruji arbe do be fof fof ko teddinde mawdo ma so neddo teddini mawde ma tan ko ma an teddini be ngari teddinde Cheikh Omar Bashir ummorade e president ha yetti do
قسم الشيخ عمر فوف نيتبه نجار نبه ندوانه به يلا ركوا بسقوج من مجارما والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كن عبد العزيز ماي كاتو غانغو. ما صدعت في أيدي الأخيار وابتسمت في روضها الأزهار وغرنت بأمني اللغات وخشحت بعوفه الأصوات وطاف بالبيت العتيق الحاج ونعال من مولاه ما يحتاج واستغفر الأواه في الأسحار تعبدا للواحد القهار يا من يجيب العبد عنده بحق لا إله إلا الله وحق من أرسلته يا الله للعالمين رحمة يا الله أتيت بابك الكريم داعيا مستغفرا وتائبا وراجيا منك الإجابة بجاء أحمدي صل عليه ربنا ومجدي والي وصحبي والخلفاء الراشدين المهديين الحنفاء بعد التوصل بجاي أقول إليك يا موطي العباد كل سول ومتيقنا بحسن ظني حصول ما أبغي يا ذا المن نحمدك اللهم ذا النعماء يا باسط اليدين بالعطاي شل عدد بأسن ودابع الكروب والخطوب عنا لنا وساتر العيوب مما بي أنعمت من آلاي تفضلا بدون ما استثناي تفضلا لك الثناء والحمد ربك ما لك العلا والمجد أكرمني من سيد العمولي أذى البرى يا والد البتول أكرمني من سيد المعطاي بحر الهدى خيرة الأنبياء أكرمني من شافع وشفعي عند شدائد الهول يوم الفزع أكرمني من منقذ المعين أكرمني من ملجأ كريم أكرمني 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 أكرم بهذا العبد عند ربه أكرمني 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 أكرم بهذا العبد عند ربه أكرم من إلهنا يرحمنا أكرم من جايين للمنع أكرم بي من سند الرؤوف بالمؤمنين مشفق عطوف أكرم من أمر الإله بالنشدين ليبتداه دينا لنا سواه ليس يقبل عن ديني ليبتدا لا تغفل كما أتى في سورة العقود على لسان حبي المحمود أكرم من إلهه وحباه ما لم تنرس في مسراه أكرم من أمره بالهجرة رب الورى ليلة لدار الهجرة من مكة مع رفيق الكريم
صديقه المعروف ذي الجاه العظيم وامتثل الأمر كما به أمر بدون تسليف فنعم ذا الوزر خرج للماء للغاري في عز مولانا العز ستاري حفظ العفيظ حتى وصلا ليثبت هناك نال الأمل شل عجب عيسنا لم يلق في السفر خير البشر لم يلق في السفر خير البشر سوى الذي يسره بلا ضرر وبالثبات أيام قطع تلك المسافة النبي المتبع سيدنا مع رفيق الأبر أبيني المعروف يوم ذا الوجر شرح جبعي سمال النينة وبالثمانية أيام قطع تلك المسافة النبي المتبع سيدنا مع رفيق الأبر أميني وحبه أبي بكر من يوم الاثنين الرسول خرج ليثب كذاك فيه ولجا واستقبله الآل يثربي في نخلة أكرم بخير عربي دار أبي أيوب أنزلوه ورحبوا به وبجلوه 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 أكرم بمن يوم قهودوا بالجنان تزينت كذلك الحور العسان واهتز عرش الله والكرسي لفرح والعالم العلوي وجنة النعيم والفردوس والخلد والمأوى بدون اللبس جنة عدن كذا عليون أكرم بخير الخلق أحمد الأمين وهكذا دار القرار والسلام ذا كله من فضل خالق الأنام جعلنا من آلهة تفضلا بجاه شافع البرايا ذي العلا والنجلي قطب الوجود العلمي شيخ تجان شيخي أبي العباس باح الحكم ومن كل أولياء الله من فيدي ترا فيا لالاي أزكى صلاة وتسليم على قمر من نور نيل ما قلنا من النوار أزكى صلاة وتسليم على قمر من نور نيل ما قلنا من النوار بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام وبركاته معنجي deg legi bi cierno makki yekete kaddu
am ben qasida bu rafet bu mu def ci jëm ji tok di alhaji muhammadul bashir tal ma tak ci beet bu jekk bi misra bi ci jekk muni mata zurtal bashira tajid jamala متى زرت البشيرة تجد جمالا مملنا جتاي بي دانيو لاج غورغي ويسالونك اين تجد الجمال مو محمد البشير خمغن لومو تونتو مني قل لهم يو إدريس وخال نيت ني نيلن جمالي بينو غيس جليو مكو فن فدول في الوجوه التي تستحي من الله كروس يالا يالا فنتي يو كروس يالا يالا فين تيو كو خوتي حرمه يالا يالا نبو تي تيو فينال بوبام اذا لم تستحي فاصنع ما شئت تكي وول لولا نيه ديف واي سنغال لو ني بابو بشير jëm ji may bëgg tudd ku ko jeex ci sa jëm fekk ko ci mu cheikh sayyid abou bakkar ibn cheikh sayyid al haji mohammed al mansour waye yow it ku la jeex ci jëmam je fekk ko fa mbir ma ngi dox ta du tank ko doxal borom mbiriye ko doxal ta huwa allah subhanahu wa ta'ala mi ngi lay nuyu dila ziyara dila ndokel dila talal loxo xolam di sakku ci yow ñaan ak di tatan yiw bis bi ci sa dejay bu sel bi nga xamni ken ronoula kudul yalla ak rasulullah ak shaykhuna ahmad at-tijani ak kam rofon denc ba ca mom te moy kan shaykh al-haj umar al-futi sultan al-arifin sahib ar-rimah al-gadawi dila ziyara dila ndokel di ñaan yalla mom serigne babakar mansour moy ñaan neena sa ruh bi eub sa jëm yalla nako yalla def ittisal muttasilatan bi ruh jaddikum fi jami'i tasarrufatihi wa taqallubatihi nahwa jami'i hadratillah bila infisal ولا انقطاع ولا انقطاع بمزيد المدد دي نيو بوكو يي باخ يي في داجي ييب دي برومي خام خام تا تاي يالا جيل سين بوم نوس نوسيكو با نيو بن مو دنك لاكو يالا يالا غودال سفان يالا يالا سخال سسك يالنا يالا لول سسطورة بجاه النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم
biñuy jog di ñew fi may daanele wax ji ci ñaari beuyit le serigne bi teunk sa ziyara bi mune ma habib lama lay wax moy la sha'ir ba waxon te insha allah ca ngay fek sa bay bu bax bobu deje ko maté ko toké ko taxawuko ndax ndonoy mamam gimu sam ci gannaawam te ken ruruko maniko yalla si gor gi nema innal kirama wa in daqat ma'ishatuhum damat fadilatuhum maniko lutax munima wal aslu ghallabu nena innal kirama ñay yalla ñaagal humul ladina awlahumullahu makrumatan wa basharahum nga xamni meun nañu xey fande deñe waye añal jabotu yalla yeb muni ma serigne bashir ci la bok wa in daqat ma'ishatuhu munima foko fek ak ñamu don damat fadilatuhum wal aslu ghallab ndax dañu soppi wul sen togaay ci kanamu yalla munima beuyit bi ci dess moy lillahi daru unasin aynama dhukiru tatibu siratuhum hatta wa in ghabu لله در اناس اينما ذكروا ني داكور تي يالا يالا داكور تي نيوم رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه نينا ньоญو تطيب سيرتهم نينا سيرين بشير اك نيامو دون ني لين دي تود با جامانوي تاي فو لين تودي خولو غانيو باخ ني ييڠاتو ndax kenn ku ci nek lañu tudd ci jëm yoyu da ca gis sa bop gis ci sa bay gis ci sa mam gis ci sa njabot hatta wa in ghabu donte bisu tay bi serigne bashir taxawé fekke wuñ ko wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kaddu ki ministre de l'interieur ala sayidina muhammadin wa sallim ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سيرن شيخ محمد البشير منتخى دخار تال ماغي نيو اك ديليغاسيون با فوك با bi bawo fa président de la république son excellence Macky Sall and ak ministre de l'éducation nationale cheikh Oumar Anne mi ngi dend ak le ministre Moustapha Diop di maire Louga président denko lepp lu jëm ci walu développer ak yaatal industrie ci rew mi ñi ngi and tamit ak le ministre Pape Amadou Ndiaye mi yor artisanat ak transformation du secteur informel and ak gouverneur Louga préfet wu Louga ak mbollem chef de service yi nek ci région bi président de la république di sa dom di sa soppé di ku bok ci keur gi bawo fi legi tamit ci beccëk moñu fi yabal ñu lay ñu yëkëti nuyo yi gëna tedd nuyo yi gëna mag diko tek ci sa loxo di nuyu tamit mbollem njabotu
Cheikh Alhaji Omar Foutiou Tall di nuyu mukhaddam yi ñu fi fek borom xam xam yi ñu fi fek ak nitu diine yi ñu fi fek yeb di nuyu talube yi ak mbollem ku ñuy gis wala muy deg suñu kaddu muy jaar ci presse bi ñu ngi leen di wax di tek nuyo bi ci sa loxo mbolé seen ñoñuma lim ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh serigne cheikh mohamadoul bachir président de la république son excellence macky sall ak premier ministre amadou ba ak mbolé membre gouvernement bi solo si président jox ziarra bi motax biñ ko deugmalé képp ko xamanteni yaangi bok ci service état bi te sa loxo ak sa tank ak sa téway ñu yitté wo ko mu jëm ci ziarra bi président joxé na ci ndigal ñu sobu ci te yaakar na ni liñu dégg ci bëccëku tay dal na xel ni niñ ko bëggé won jëm nañ ci suñu kém katan pour défé ko non bis bi nak bisu ziar la mu nek bis bu mag ci niñ koy waxé la famille omarienne don bis bo xamanteni talibé yi dañ fi dayé xamna buñu mëne dindi éco bi jërëjëf talibé yi di fi dajé di tatan lèr yi fi bawo ngir mëna gëna suxat sen xol ndax bisu ziar nitu yalla wala bisu ziar bërepp bu yalla gërem li fay bawo ci ay ngeenel moy yéssalat jiko yi yéssalat pass pass fi té lolu moy li nga xamanteni mom la cheikh alhaji omar foutiou tall liggey fi ci rewmi waye lol la liggey ci penku jant bi lolit la liggey ci sow jant bi fep fo xamanteni talu dine waron nafa cheikh alhaji omar foutiou tall tal nako lolou motax dundam def nako ci xam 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 def nako jangale def nako ci xexal diine tay buñu mëne am jotaay yu melni war nañu wax jeureujeuf cheikh alhaji omar foutiou tall waye nak lolou daf ko liggey bayyi fi tek ko ci ay loxo yu wor nim ko tek ci sen ay loxo sam ndonon li bañu mëna téwé jotaay yu rafet li di fi yéssal xam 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 di fi yéssal pass pass waye tamit di fi tatan lo xamanteni ba dewen ak jam dinañu doy yobbal ci suñu dundu ak ci suñu digënté ak suñu borom ak suñu digé nak suñu morom lolu moy solos jotaay yu melni motax ñi fi jotay yëkëti ay cadeau yëpp gis nañ li nga xamanteni sotil nañu ko ci xam xam fatliñu ko ci cheikh alhaji omar waye fatliñu ko ci domam ak setam yu bax yi lolu nak serign bi ñi ngi la ci sante bu bax ndax tay yaatal nga joxe nga cadeau ñepp leral nañ son excellence monsieur le président de la république macky sall ci loli la nek ci walu wi ko yalla denk muy walu état ci walu état lepp lo xamanteni diine ajo nako taxaw ci kër yi mi ngi ci lolo tax mu tek programme bi mu tuddé programme de modernisation des cités religieuses cheikh alhaji omar jiko la tabax pass pass la tabax diine la taxawal diine la xéxal lolo tax président de la république xamni
keur yi fi lañuy défaré jiko keur yi fi lañuy défaré pass pass kom komu aduna amul njariñ bu ko jiko bu rafet lalul bu ko diiné lalul amul njariñ té lolu yeen lako yalla denk mu don dono lo xamanteni teye ngeen ko teyin wu rafet motax motax président de la république fepp talu dine tal mu don mu def ko waru gar ñew duggal fa mat ngir tal bi baña fay ci lolu ci le sukkandiku ba keur dine gum mu ti don bo deme di nga gis lim fa def ngir yar bi nga xamanteni yene ngi koy yar njabot gi diko yar population yi baña boy mukk benno sax ci dekk bi waye ngir karange ak natange gëna sax ci dekk bi damay baña guddal ndax xamna ni togay bi yagna ma ngi sante bu baax di gërem bu baax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh de ngeen kaddu gogou de taqataha شيخ عمر الفتي هنكدي كوكانكو هدتي كونغول غول نوي فوف بدر النور ان شاء الله كنت هدي ابي تي كادو خليفه بي شيخ محمد البشير نانا موغي لن دي نويو دي لن زياره دي لن سانت بو باخ دي جيتال تي سانت بي نا نجابوتو الاسلام ييغا خامني نيو في تيو اك وا اهل بيت الرسول اك كيو ديني ييب موغي لن دي سانت دي سانت نجابوت سي سيد الحاج مالك بي نيو في تي خليفه بي يبال لن نانا موغي سانت wa keur serigne touba khalifa bi serigne basir muntaka mo len yebal mu ngi sante njabotu cheikh alhadji omar bi yeb di njabotu bopam mu ngi sante itam wa luga di len geureum ci taxaway bi ni ngeen tero gan yi teran len genn sen keur jox len togal len yakal len lalal len serigne bi mu ngi len ci sante di len geureum ndax budul won waluka ziar bi serigne bi neena buñ ko beugé def fi da na wey me choono dina waye nak alhamdullilah rabbil alamin dik yalla bolé ko wa njambu ni mu beug cheikh alhadji omar beug muntaka taha beug cheikh bashir ba tax gan ku fi rot rek waluka ñola gatalu ñola teran serigne bi mu ngi leen di sante di leen gëreem di leen ñaanal yalla te di len baye ak yalla bi meuna fay yalla len yalla fayal bopam serigne bi neena bu lolou passé mu ngi sante comité organisation bi nga xamni ño taxawé ziar bi organisation bi ñom ñep ñu and ci ben kaddu massé jox ko cheikh tidiane makki muntaka taha bu cheikh alhadji omar mu doxal ba mbir mi yexi fi serigne bi neena mu ngi len di sante di len gëreem di ñaan yalla len yalla fay lim beugon yen ñep ngeen def ko taxaw ngeen ci def ngeen sax ba lu lim def lo xamni ni ko wena njort kon serigne bi mu ngi leen di sante di leen gëreem di leen ñaanal yen jëbot gi yalla leen yalla fay ba ci barke cheikh alhadji omar neena bu lolu passé mu ngi sante borom rew bi son excellence président de la république ndax président ci bopam jox nako cieur teral nako yek nako magal nako nanguna nek doom bu nangou nek bayam neena mom teranga bob rek la doyna la nit nak bo xamul do koy def namalo defa tax motax cierno neena mangi sante president diko ñaanal yalla yalla ko yalla defal sutura bu baakha baakha baax di sante gouvernement bi yeb teranga bi mu def ci keur cheikh alhadji omar defal ko njabotu cheikh alhadji omar def ko ci jamono bi mu toge ci khilafa cheikh alhadji omar cierna leena non teranga bobu surnama
leneen li lepp lu mu def defal nako diine bi defal nako tariqa bi defal nako bokk gi cierno neena ma ngi sante ministre de l'intérieur mi nga xamni mom le président yebal fi te tay ci suba yeb gis na ni president bu mu ñewé indalé nako mu ngi and ak mom waye nak gis nga bi cérémonie bi jéxé dafa déllu yitté bi président ak ci ziar bi yebalat ko ci ngon si mu ñew and ak cheikh omar am ministre and ak maire mustapha diop and ak délégation gouvernement bi ñu ñew jëmmalat bis bi jëmmalat ziar bi cierna bashir néna li teranga la ak yek la kon mu ngi ñaan ministre intérieur yalla leen yalla fay bo demé nga jotal ko nuyo ak tiant ak deureup ak ñaan bu doxé ko ci mom ak julit yeb ak njabot cheikh alhadji omar yewit mu ngi lay ñaanal yalla li le président confier confiance bi mu am ci yow ba def le ministre de l'intérieur ak yaakar bi ak dal bi yalla ko yalla def lepp luy dal indi dal ci rew mi te yalla nar ko jaarale so loxo yalla ci yalla def jam def ci salam def ci ndox mu sedd def ñep te alhamdullilah inshallah yaakar nañ ko bu lolu passé khalifa bi neena mu ngi sante presse bi tous les médias yi nek fi mu ngi len di sante di len gëreum ñom ñep def nañu direct ci ziar bi ndax mom li sax mom xamuko won waye nak ku am kuddu do lak cheikh omar mahamoudou bachir ci ay ndigalu magam mo dox li yeb presque tay télé bu nek ci rew mi tay sa caméra fi nga ko sante kon nak lolu serigne bu mu ngi len di sante di len ñaanal yalla yalla barkel media bi di sante itam mbugan gey tani momit ñewna xarit la dom la ci kër gi ma sha Allah ñewna fekke na bes bi fekke na cérémonie bi serigne bi mu ngi koy sante mu ngi koy ñaanal bu lolu passé mu ngi sante gouverneur di sante préfet di sante sécurité bi ma sha Allah ben problème amul ci ziar bi amul kuñ fi japp amul kuñ fi dénoncer amul kuñ fi yobbu amul degguñu fi dara ben dégâts zéro dégâts lañu mëna wax ci ziar bi ku lolu nak bu amé lolu diko waral moy engagement du ministre de l'intérieur djel pour sécuriser ndambur sécuriser ziar bi sécuriser famille bi kon lolu ñu ngi leen di sante di leen gëreum yeen wa presse bi Croix Rouge eau de forêt sapeurs pompiers douane police gendarmerie ñep ñu ngi leen di sante di leen gëreum di leen ñaanal yalla di sante itam domam tiant gi defa ko djel ci njabot gi yeb mom cierno bashir mom mi wayju mu gadul bopam sante bi di sante cheikh tidiane makki muntaka taha ndax ku yokul wagne te nit buñ la denké bir responsabilité la responsabilité tam masculine kon nak yalla dimbalé nako ba liñ ko denko defar nako bañu yexsi fi amul lu dess lu lu kaddu khalifa bi cheikh tidiane ñu ngi lay sante dila gëreum say mak say rak say dom ñep ñu ngi lay sante yalla yak li yalla yak cierna li rek la bëgg ndax mom fa tabarakallah li mu bëgg ñep and liggéeyal l'islam ñep and taxaw l'islam ñep and jëf ben boom moy ci boomu yalla bi ñep wuti ci yalla ñu timbalante yeeramante warmalante sagalante kenn ku ne lo tane sa morom nga dimbele ko lolou cierna mahamoudou bachir santane na ngeen jaamu yalla na ngeen ragal yalla na ngeen top seen ay wajur na ngeen kenn ku ne bu ba nga japp muy tariqa jëm ci yalla cierna mahamoudou bachir neena na nga moy mu deugar insha allah bo ca jappe yoon wi dana la yegal ci yalla ndax turuqi ñiko sos ay nitu yalla lañu ay wali yu lañu ñu yalla gëreem lañu ba yalla won len ilham ñu sos turuqi kon ku ci japp rek mo insha allah da nga yegg mo tax serigne touba mu ni fa kullu wirdin yuridul murida li hadrati allah wa lan yahida siwa intima ila al jailani aw intima ila ahmad al tijani aw li siwahuma iz kulluhum qatan ala sawab ñom ñep ci yoon yalla lañu jëm kon na ngeen ci gor gor lu bu baax ngeen xalé yi jeunesse bi serigne bi mu ngi leen di dekk na ngeen am yar am tekkil am kelifa ni am kelifa nit day am kelifa day am fu mu sukkandiku bala lolu na ngeen wormal seen wajur yi
ngeen teral len ngeen dimbali len ngeen warmal len bu lolou passé ngeen wut nak wasila bi len di yegal ci yalla ndax ñaanu serigne mu ngi teggu ci ñaanu wayjur bo amul ngeeremal wayjur teralo len warmal len serigne bi même boudé fanan al arsh munu la dara ndax ñaanu wayjur moy fondation kon serigne bi mu ngi len di deunk yenen jeunesse bi dañen andak dal andak yar andak teggine warmal sen kelifa sam sen tine sam sen ngor te liggey te bay wax ndax wax du faj dara liggey ñak jeerign serigne bi mo ngi len ci wax ngeen ba ci xel bu baax bu lolu passé mo ngi sante delegation bi bayeko mali jike ke ci ahli baytur rasul ak setu cheikh omar yefa joge yeb cher non yetto on da jaar no on no duono on no weltono on fatte ko ngar don ko o ba artino non e njettore cher no makko cherno sharif mohammed umar hori niou ko cherno makko e cherno nalla mo nokku sire ko di cherno makko e ahmadu haji mo cherno haji ahmad muntaka e dennagal shurafaw e umbibe kunya kari e umbibe nyoro e mani pop no titiri e ismu hamme nyang cherno yetto on na jarno on yitte da bamon yidi seyd nur cheikh umar de yidi de lamine bashir yidi de cheikh ahmad umar yidi de seyd nur cheikh umar yidi cherno muntaga yidi cherno haji yidi esko cheikh umar hawri kadi yontande cheikh mahamoudou bashir haydara bannane cherno du duwonoma so ngeyi jotti non yo allah hukuma cellal yo allah dow balde makko ko juuti o boya ardade esko ngu na allah addiri on e jamni yo allah nawtir on non jam ngoppan min e jam serigne bi mu ngi sante mustapha diop bu bax maire bi ndax mustapha diop dom la ci keur gi lepp lu fi def rek luko war la nit nak mbir dana la war ba pare doko def waye jeureuf ak ñaan jegeena lamine waye kuko jeuful doko dekk serigne bi mu ngi lay sante dila geureum yalla yalla deugural sa taxaway li walu ga am ci yow yaakar ba jox la dekk bi yalla bu yalla tassene yaakar mu ngi geureum sante nak ak ngeureum domam di cheikh omar an cheikh omar an bu ko sante rek cheikh tall la sante bu ko geureume cheikh omar basir la sante ndax moy cheikh omar cherno bashir cherno cheikh omar bashir moy mom kon cheikh omar cherno bashir no yettuma no jaarno ma ada wawno jeyede galle he jeyda e emdam he jeyda futan ko be mbasa darade darnde ne dari dande kon sa yi dari da ne do darde ka jeye hen jeyduda hen hore ma a jeyama hen a jeynama hen a jeyni hen hore ma dum non yo allah yobe cherno duani baba kala ko president resnuma yo allah jogono bodu an e wontide ma education um desna da l'education lañ le dënd ndax education moy tabax rew xalé yi ci lañ leen di yar ci lañ leen di jangal ci lañ leen di tabal ci lañuy dugg xam li adina lolu kuñ ko dënk responsabilité gi ñuko dis kon ndaw ñi ñara yor rew mi ëlëk ak ngar ñi ñaw defar ci sa lox lañ nek yalla la yalla defal tawfiq ilahi cierna yekki fofu cierna yekki fofu jaar mi ma fofu onon pop onon futan koobe yo allah yobon mo jere onon noti don ko cheikh omar sabu cheikh omar wi hore mun ko cheikh omarul futi cheikh omarul futi non kala biyo mi be wi be wi ma be ayi hen hore ma dum non hay so nodde hebani letar ari notima onon aynaabe be onon remobe be onon fulbe be onon awobe be onon yeyobe be onon sodobe be onon daratobe laabi onon malla yimbe na ngardi onon foccer ni tiyo jarli mo on duwoni on o alana on hay hunde non sona yo allah yobon dum tan jogodi on allah kadi ko kanyum yobata cierno ko dum tan jogodi on ala kalis rokon ala umar rokon wiata on tan ko yo allah yobon te so wi non o hal dirtu dum ko bernde bubde sabu o yi ko ko bubi bernde makko dum tagi mo hal dum non yo allah yob tabarakallah gouverneur nak monsieur l'intérieur nga bal ni xamna buñu tuddé ministre l'intérieur sax ñom ñep yobale nañ leen geew waye nak li dafa mën ta ñak gouverneur Bouye Amar ak préfet seen taxaway ci ziar bi mucc na yi cede biñu def fi jël nañ ci engagement bu mot administration bi nek ci dëkk bi bañ joggé fi dem Dakar lepp lo xamni président santone nako nga taxaw ci sante ko gouverneur gouverneur sante ko préfet mention spéciale lepp jaar na yoon
c'est lu ci rafet lu ci mot ngeen xamni jëb ji la waye bu amé lu ci manki man mi doye dina ndax yeenam ak taxawayam ak bëgg bëggam ak himmam fi mu tollu ci yalla kenn mënu ko waxal da ngay jëm rek kon nak serigne mohammedul habib sa bay sant na la gëreem na la mu ngi lay yobanti nuyo ak ñaan yu sel yu mu tibbe ci xolam ci barke muntaqa taha borom ziar bi sa bay yalla nako yalla def shifa defal shifa an tam yalla fajj fugg bopam bu mu taxawat nal bi mu nal ci keur mamam cheikh sayyid al haji malik ay magam ay bayam nalon ko wacc ko ci ganawam mu tey ko yalla ko botale ak sagom lolou dal bo rema nga wax ko cheikh bashir xamna ni li ngant moko ci ndax waxna ma man sa bay cheikh sayyid abubakar waxna ma man bama ande ak mom foutu munima idriss maniko na muniko tey jamono jima tollu sama yaakar ci aduna cheikh bashir gennu ci bamako wax de ni ñu nek golle rek keur mamoudou dem mak mom ñuy anci nek ñuy waxtaan té damay and ak mom at bu né foutu bu mako waxé ki jëm ji la taggu munima joxna la digal andal ak munima nak sama yaakar ci aduna cheikh mohammedul bashir gennu ci kon la nga waxon kuko jeex gis ci cheikh bashir ku jeex cheikh bashir gis ci sayyid abubakar kenn lañu duñ ñaar cheikh mohammed samassa cheikh al fa'ili cham cheikh mohammedul yahya ngande cheikh bashir yetti won jaar ni mo on duwo ni mo on nani hala mon welti may modon arde on tan o yi on jodo na dentale julbe be cedo on cedo julbe yoni cheikh bashir hala hala ko nonde kalba goto mon fo hali do ko ngaduda ko cheikh no to woni to nani dum yi dum hetti mo dum yo allah yobon mo jere on kadi kadi fouta yewete saba cheikh no kala de haaji halat na ma wi khayartu cheikh mohammed samass khayartu cheikh al fali cham yetti ko hunde wawa hedde jonnde fof cheikh ibrahima serigne bi sant na la geureum na la moy tax tagge ba leer te en lettre buñu bindu day am adresse jotay buñu samp deretu sayyiduna muhammad tok deretu sheikhana ahmed tijani tok deretu sheikh alhaji omar tok deretu sheikh sayyid alhaji malik tok ahlu bayt rasul nek fa jotay bobu bañu len laaje len lañu wara jot ñu jot ko dara tax couleur jotay bi dara tax adresse bi mu am tampon mu am cachet lettre bi bu ñewé kenn duko delo kon nak li dess moy ñu and ak yar ak teggine cheikh tijani makki muntaka daha mom moko wax serigne bi niko ah lolo joxna la ci digal kon nak na ngeen ko wax ngeen dajale adiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musallim alhamdulillah rabbina inshallah la Yeah.